ana sama xarit si yoonu tukki yi. ana sama xarit Ana sama xarit si yoonu tukki. une série de théâtre radiophonique du studio Ëppukaay. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Souleymane et aventure. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Where did my friend go? ana suma xarit si yoonu tukki. Épisode 3 mission invitation. ci guddi gi ci ëttu kër gi soxna Magu Ibu mu ngi koy xelal ànd ak moom ci démarche yi li mu war a njëkk a def mooy woowaat nijaayu Mamadou ngir mu dimbale ko ci xaalis mu mën a seeti Souleymane. ñaareelu mbir bi mu war a def mooy nangu li ko marabu bi digal. ñetteelu mbir bi mooy tàmbali def demande visa ci net bi. soxna dafa mel ni gis naa benn site bu ñu mën a am visa Schengen de. ngir dem seeti sama cousin Alpha bi nekk Marseille. ñu ngi fa bind defe naa france.visa.gouv.fr. xoolal lii lépp duñ ko bind daa mel ni dañ bind avez-vous besoin d'un visa pour venir en France pour un séjour touristique voyage d'affaires ou étudier. waaye dafa mel ni amul catégorie yëpp yu mën a faj sama soxla quoi. sama rak bu def ni yow tamit dangaa war a muñ dinañ lijjanti lu ñu soxla lépp doxalin ci net bi dafay faral di dëgër waaye nag dinañ njuuj njaaj di nga mën a am rendez-vous pour le moment nag dinañ bind ndax nga dem visite familiale au privé. waaye dëgg la mais xoolal kayit yi nombre yu mu laaj dafa bëri trop te demande bi rek demande bi rek da nga war a fay 90 euros maanaam 59 000 francs CFA si consulat bi tamit dafa metti quoi. yow rafetal njort rek yàlla baax na incha allah rabbi. xoolal lañ bind saisir votre demande en ligne. léegi da nga war a créer compte quoi remplir lépp. pour am rendez-vous metti na quoi parce que kayit yi man dama sonn. yow tamit nag sama rakk nag bàyyi li ngay def nag wax dëgg yàlla gis nga fii Sénégal la amul luñ fi mënul a lijjanti tarax ci doole man am naa sama benn xarit ba nga xamante ne day defar day joxe ay rendez-vous bu sooba yàlla dinaa ko message léegi lu ci mën a am rek dina ma ko wax yow daal xoolal woowal sa cousin Alpha man ma concentré wu sama liggéey tamit. waaw loolu moo gën xam nga def loolu. Alpha du jël appel quoi lii moom moo sof si moom day dugal ay statut boo ko wooyee du la jël nga message ko mu fii la man daal booy daf ma sof quoi waaye tey même si bañu ma ko tey xaaral rek naa la woo ba nga sonn comme ça di nga ma jël. allo. waaw booy jàmm rek booy jàmm yow da nga bàyyi jël samay appel wala lan la moo xew saa yi man dafa mel da nga ma fàtte quoi waroo ma fàtte noo déglu ma sama xarit noo déglu ma waa déglu ma sama xarit Souleymane dafa réer te dama soxla sa ndimbal da nga ma war a invité instant bi foog ma jox ma invitation buy wane ni mën nga ma dalal foofu ak firnde aussi buy wane ni maag yow ñoo bokk deret dafa urgent trop saay li ma lay tegal ni dafa urgent fu mu toll nii maag soxna ñoo toog nii soxna moo may dimbali si lu bari si demande yi ma nar a def France ak affaire yi noonu donc foog nga jàpp si. waaye Ibou saay loolu instant yi mënul nekk diggante yooyu day jël temps bu bëri te warul sax nga am kayit yooyu noonu dag maa bett nii quoi nii maa ngi si tali bi saay xamoo sax génn nu mu fa demee si town bii nii génn nga may wax ay invitation. bëgguma ngay wax ak man nii man saay instant bi ne dama stressé trop dama war a gaaw ngir gis sama xarit te ñëpp a ngi may jox ay leeral yu bëri yu may wan ni war naa mën a dem wuti xaalis pour gis ko quoi voilà mbaa yow tamit danga ma bëgg a wan ginnaaw wala lan moo xew bëggoo ma dimbali pourtant si Insta da ngay wane ni Instagram yow da ngay wane ni yaa ngi dund nice si Insta da ngay posté ay photos yu nice nekk si lieu yu baax donc ça c'est quoi le problème.
Ibu soo ma forcé naa la tegal nag temps bi ni mu demee geen da ngeen foog ne fii nii on vit la belle vie li nga xam ne su ma la tegalee li ñuy dund si live bi ak bi ngay gis si réseau yi du sax benn. tegal ma man dama bëgg a comprendre bu dee tey da nga ma bëgg a tegal ma. Ibu xam nga ne man mi ma amee 16 ans laa tukki booy jël yoonu suuf bi booy jaar naa ay Mali Niger Libye nekk naa ko waa Soudan geen waa Congo waa Côte d'Ivoire waa Nigéria geen dëkk yooyu noonu nekk naa muy góor ak jigéen ñàkk naa ay àndandoo ci yoon wi dund laalu métti booy mënuma la wax lépp mënuma la sax wax lépp booy mënuma la wax lépp quoi jaar naa si ndoxu geen Méditerranée bi di xaar ci benn camp ci Italie yegg Marseille nelaw ci mbedd bi booy tamit xam nga ginnaaw loolu am na éducateurs yi saa xam nga maa ngi dër nii sax éducateurs yi di ma jàppale di soppi sama tur tuddee ma MNA loolu la ñuy wax nii ci kaw bi mineur non accompagné ba am ndimbalu xaalis booy ñu utal ma formation instant liggéey bi bis bi damay liggéey plombier guddi gi may tóot cag-cag xam nga nii maa ngi si tali bi nii maa ngi livré xam nga fu ay liggéeykat sax laa dëkk sama waa ji du sama këru bopp quoi mënuma dalal nit ci sama néeg officiellement moo tax sama invitation du sax dox autorité yi foyer ak mooy mairie bi duñ ko nangu duñ ko validé bari na ndaw africain yu bëri yu nekk jafe-jafe yu ma nekk nii xam nga mais tout le temps ñu ngi muñ quoi. saay man daal li ma gis mooy yow da ngay ñaxtu rek te da nga am chance nekk Europe nag mën nga ma dimbali ma gis sama xarit waaye defoo ko garaawul. Ibu maa ngi lay ñaanal quoi yow sama waay nga maa ngi lay ñaanal nga yow Europe di nga xam lépp li ma lay tegal nii maa ngi lay bàyyi booy damay dóor waar xam naa pizza bi ma yor nii si ginnaaw sax war na sedd booy yow xoolal yàlla nga am ndam ci sa yëngu-yëngu yi. saay ñaani doy na saay ñaani doy na. Sista dégg nga lu Alpha wax dégg nga lu Alpha wax. lan la Alpha wax. Alpha de amul benn njëriñ ndekete yow li nga fi toog moom laa rus sax mais lu ko mooy doon naa ko daggal lu bon. gars yi da ngay waaru quoi léegi ku nekk bopp sa bopp. yow tamit jéem ko comprendre jéemal xalaat position bi mu nekk bu dee moom ci xaaju guddi lay liggéey du mën a wax ak yow du dëgg te jàppale nag wax na dëgg de genre kayit yi dafa mën na jël temps bu bari sax. man daal li ma gis mooy daf ñoo bëggul jàppale rek loolu kese la du leneen. bul wax loolu yow tamit nag te gis nga man def naa li ma war a def lépp fexe naa ba nga am rendez-vous naam kayit yépp matul mais soo demee di nga waxtaan ak ñoom di nga fa fekk agent yi dinañ waxtaan ak yow bu baax bu ko defee di nga mën a jot sa xarit Souleymane waaye nag da nga yóbbaale xaalis de. tey kañ laa fa war a dem. suba 10h du matin. ouf alhamdulilah merci mag sama kenn du yow ba fi ne woon mu ñaaw te kon loolu daal laay def dinaa ko envoyé xaalis bi suba fajar teel ma dem sama yoon jërëjëf. xam nga man lii laa bëgg di gis ci yow sa kanam di leer nii xam nga ne man loolu daf may neex waaye nag sama gaayen nga Souleymane man tamit bëgg naa gisanteeg moom yow dong dangaa bëgg gisanteeg moom. man mii bëgg naa gisanteeg Souleymane. loolu moom am na moom. waaw ñoo far nag. yéen a ngi doog a pare déglu Mission Invitation épisode 3 de la série de théâtre radiophonique Ana Sama Xarit. Une production réalisée avec le soutien de COSPE dans le cadre du projet Informant financé par l'Union européenne.